fii mooy Médine fii la ñu denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu wert fee ngi ni seen fa la yonent bi tëdd sallallahu alayhi wa sallam sama soppe bi fii la tëdd bàyyi Fatima bàyyi Zeynab bàyyi Roqay bàyyi Umu Kalsoom bàyyi Abdullah bàyyi Xaasim bàyyi Ibrahim fii la tëdd Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sama soppe bi jumaam jaa ngi nii jumaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn gis lu mel nii kii mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kii moo tax yàlla bind lu mu bind kii mooy gën ji mbindeef maa ajmala minka lam ara xata aynayya maa ahsana minka lam talidi nisaa ji'ta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xulixta kama tashaa'u bi nuurika tazayanati dunya wa ma fiha bi fadlika intashara al islam wal muslimun fi jam'i anha'i al alam ya nabiyallah ya rasulallah ya habiballah ya makarim al akhlaq wa innaka la ala xuluqin azim kii mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kii mooy sama soppe bi sallallahu alayhi wa sallam boo ñëwee fii rek xam ne fii rek mooy dëgg boo ñëwee fii rek xam ne ki fii tëdd du caaxaan ki nekk fii du caaxaan du ay fo Muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yàlla na fi yàlla indi bépp jullit rek yàlla na la yàlla indi fii ba nga ñëw ziyaare Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xool li nekk fii yàlla bu mu ump benn jullit yaa rabbi maa ngi ñaanal ñëpp yàlla nañ fi ñëw ziyaare ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam